asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi fi teew ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaar, di leen balwaq, di ànd ak yéen di yeesal ñaan yi bu baax ak ziyaar yi jëmale ko ci sunu sang al Cheikh Mouhamadinil Moustapha Sy. li ñu ko ñaanal yëpp yal na ko yàlla nangu, may ko mu gudd fan, may ko mu am wér, may ko mu am tal, may ko itam sumb yu mu sumb yëpp yàlla defal ko ci ndam, ci politique, ci diine, ci lépp yàlla defal ko ci ndam. ngoon gi dafa xat te li ñu bëgg a wax yëpp sax xaju ci, ndax bis boo xam ne dañ koo jagleel sunu maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy, mu doon maam ju neex di maam ju am solo. maam ju neex la di maam ju am solo. li lay xamal ne maam ju neex la fii mooy wax ak yow nii, képp ku masula ronu tàntam ci jamono bi muy sol jàlla bi, fi nga toog rëccu nga ko. waaw rëccu nga ko. képp ku mos a ronu tànk, ku mosula ronu tàntam ci jamono bi muy sol jàlla bi rek rëccu nga fi mu toll nii. muy koo xam ne nag waxtaan ci moom bu doon garab la dañ naan garab bu bari banqaas la, ndax mën ngaa ñëw waxtaane xikmaam, mën ngaa ñëw it waxtaane xam-xam, mën ngaa ñëw it waxtaane njàmbaaram, mën ngaa ñëw waxtaane wilaayam, mën ngaa ñëw waxtaane thaqaafaam ci al aalamul islaami. lenn loo ci jël rek mën nga cee wax ba sonn. muy góor goo xam ne mën nañoo waxtaane itam juddoom, ndax ni mu juddoo ci lislaam bi ak ci tariqa bi xamuma ci ku juddoo noonu. ndax nit ku juddu kilifa yu màgg yépp ñëw di wut ci tur wi, kenn ku ci nekk di bëgg ñu tudde la ko. ka ca gën a fes di alxaaji Abdul Aziz Sy rahmatullahi alayhi. ba mu ñëwee Sëriñ Babacar Sy nekk liir bi de dafa mel ne daa ñëw ak yéppam, daa ñëw ak yéppam. ndeke fekk na Sayyidna Cheikh Ahmed Tidiane Chérif al qutbul maktum wal barzaxul maktum tudde na ko boppam, te mandarga mën ko tuddee boppam mu def ko ci yaramu Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy. moo tax sunu maam alxaaji Abdul Aziz ba mu demee xool liir ba, gis na liir ba yéemee, dafa wëlbatikuwaat dellu këram wuti addiya ñëw jox liir bi di Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. loolu moo tax mu wax ne man damaa teel a gane sama turandoo, ba ma amee juróom-ñaari weer laa ko gane. nijaayam alxaaji Ousmane Kane ne nañ ma ko indil, mu jógee Ndar ñëw Kawlax, mbaa man ma jóge Kawlax fekk ko Ndar. Sëriñ Babacar Sy ne ëpp naa def, moom kay bàyyi rek ñu indil la ko. nee na ñu yóbbu ko muy jooy rek, moom Sëriñ Cheikh di jooy rek, di jooy bañ ne waa léegi te ñu ko wutal ay ñaan bopp, xanaa dafa am lu koy metti. nijaayam ne dara mettiwu ko, teewaayu turandoom la attanagul fi mu toll nii, te fu mu nekk turandoom fekkal. muy ku doy waar ci tariqa bi, koo xam ni moo tax mu ne walaqad wulidtu wa lii ridan bi wiladati li wiladati fi manhaji tijaani wa li annani summitu min amrin bihi fa jazal ilahu fatan bihi sammaani. ba fi mu toll nii firéeguñ waxam jooju. li mu wax ne walaqad wulidtu wa lii ridan bi wiladati li wiladati fi manhaji tijaani. mu ne damaa judd ba noppi bég ci sama judd. lu tax mu ne li wiladati ngir li ma judd fii manhaji tijaani mooy lan. mu ne damaa judd ci manhaju Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. waxuma damaa judd sama ñaari waajur di ay tijaan de, damaa judd ci baay boo xam ne ab tijaani la ak yaay joo xam ne ab tijaani la, déedéet damaa judd ci manhaj bi man. moo tax man loolu dong laa mën a doon, mooy dafa judd ci manhaju Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu. ba noppi wali annani summitu min amrin bihi, ba noppi ñu tudde ma Cheikh Tidiane Chérif ci ndigal loo xam ne ci moom la jóge.
kon nag Serigne Babacar Sy mi ma ko tuddee fa jazal ilahu fatan bihi sammaani kon turandoo mel noonu bokkul ak nga waxtaan ak sa baay koo yaakaar maa laa koy tudde ah te koo tudde diw de moom tur wi wii Seydina Cheikh Ahmad Tidiane yi waxul ak kenn ci Serigne Cheikh ci tudde ko boppam moo tax xamuma ci tariqa bi ñi nga xam ne fekki wuñ dund Cheikh ku ci am communication ak Seydina Cheikh comme Serigne Cheikh ndax lu ne lañ daan waxante wax na ko ba waxoon ko ñaata at ngay dund wax ko kañ lay génn àdduna ba doppi ne ko woon du mat téeméer man laata ñu may tàggee Serigne Cheikh bis bu nekk maa ngi xaar tàgge bi yàlla xam na mësuma nangu ne Serigne Cheikh dana am téeméeri at ndax nee na turandoom moo ne ko du mat téeméer nag mu ne téeméeri at est-ce que koy doyee pourtant ñun soxla nañ ko de téeméer ak fukk ak ñeent li muy saari alxuraan bëgg naa waaye mu ne téeméeri at loo koy doyee waaw loo koy doyee Seydina Cheikh juróom-ñett fukki at la dund Serigne Babacar Sy amul loolu amul juróom-ñett fukki at juróom-ñaar fukki at bu toppee lim topp bariwul te Serigne Cheikh dundam limu Muhammad la 92 ans la moo tax Serigne Moustapha firi woon ka fatan aasha mahmoudan wa maata Muhammadan ndax Muhammad 92 la mim 40 la xaa 8 la mim 40 daal 4 muy 92 aasha mahmoudan wa maata Muhammadan fa fi xaalatin yahdi wa fi xaalatin yaqri damay tënk rek ndax li may wax nii lu baree nekk foofu waaye waxtu wi damay njëkkanteeg moom waaw mu nekk faqih nekk shaa'ir nekk lugawi nekk kulli nekk lépp Serigne Cheikh nekk lépp bi mu demee ba commencé alluwaam di bëtt dëgg-dëgg ndax moom dafa bari woon ñu ko doon jàngal dafa jànge ci sëriñ yu bari te loolu lu am solo la boo jàngee ci sëriñ yu bari da ngay nàmp ay culture yu wuute loolu moo tax façon bu tumuranke la ci jamono li mu doon wax wa garibu jinsin la siyaadata baadahu inna siyaadata tastafihi zamila loolu dëgg la ci Serigne Babacar Sy la ko wax mais moom ni mu ko taxqiqe Serigne Babacar Sy sax amee ko noonu ndax garibu jinsi la li ko waral mooy fi mu nàmpe culture moo yaatu ba dem ba ci naar yi ko doon jàngal sax am ñu commencé fiir di ko fiire ci ndax waaw Serigne Cheikh kañ la juddu ba di fi am xam-xam ci ay asatidam yi ko doon jàngal di ay naari Mauritanie di ay kàngam Serigne Cheikh bind ñu ne ko juum nga du noonu Serigne Cheikh ne fadul wafa laysa naqtan faxkuman li xilay innama huwa mudaafun saahi fastabini nuunul musanna wa nuunul jamiu tuxdafu in adafta naxwu raaytu qaasiday watani Seydi Mouhamad Ali xam ne Serigne Cheikh mooy ab taalibeem mooy ab ndongoom ndax koy jàngal mooy sam ndongo waaye ndongali yey na Serigne bi tey ndongo lu wuuteeg Serigne ci masala naxwu surtout masala naxwiya ndongali yey Serigne bi Mouhamad Ali ne tontu ko ndax ne ko wuy man xanaa du Tijaan ibnul Xalifa man lekk naa aqiqatahu fi salifi zamani ne ko xanaa du Cheikh Tidiane bu Babacar lañ may wax moom lekk naa ci laaxi ngénteem barki démb rek la juddu waaye loolu du ci dara Serigne Cheikh ne ko ndokk waaye tey du ngénte ne ko tey du ngénte wuy man daal di koy tagg xanaa du Mouhamad Ali waarisi man lahu lmaratib fi ilmin wa fi alani ajdaaduhu qad xawaw fadlan wa makrumatan bi qafwi tanzili rabbi nnaasi wassunani wala yahaabuuna xawfa dammi yaa lahumu maa kulli reexin fada dëbun li muttaani xud ma taramma min ibnin yaa abi lakumu dal ibnu lekk nga ngénteem qabla za zamani ne ka ba ngay lekk sama laaxu ngénte du tey tey nag moom masala naxwiya mu ci Serigne Babacar Sy ne leen nag boobu baaxul ni ngeen boobu baaxul waaw bu leen ci sori góor ga wëlbati kayit gi ko Serigne Cheikh jox wax dëgg ga nag ne in rumta natban shaa'iran mutawaadi'an
طلق الجبين سميد عن مفضال عليك بالشيخ التجاني ndax إنه جمع المسائل لا يرد سؤالا ne in rumta nabban boy wër ab sang shaa'iran man a way mutawaadi'an ba noppi wàccee boppam toroxlu samay daan di kàngam mifdaala dajale ngëneel yëpp alayka bi Cheikh Tidiane maa ngi lay dénk nga dem ci Cheikh Tidiane innahu jamaa al masaila moom moo waabale masala yi la yaruddu su'aala du gàtt moo Serigne Mansour si borom daara ji rahmatullahi alayhi waxoon na ko ne Serigne Cheikh bu gàggee ku koy gàgganti amul te dafa ne looy laaj ci téere yi laaj leen moom waaye lu nekkul ci téere yi laaj leen ko Cheikh Tidiane si ndax bu gaggee ku koy gàgganti amul loolu Serigne Cheikh boo ci waxee dëgg-dëgg dañuy def ne da ngaa fanatique mais fi may jeexale ndax waxtu xadaraa ngi jot mooy xoolal diggante bi ñu robee Seydina Cheikh Ahmed Tidiane Chérif bi ñu ko dencee ci bàmmeelam ak bi Serigne Cheikh juddoo xoolal diggante boobu Serigne Cheikh Tidiane si juddu ñu tëj ko ci kaso bi muy commentaire keroog Seydina Cheikh Ahmed Tidiane ba mu wàccee barzax lu xewoon di wax ne hada rasulullahi yawma nuzulihi mutaqallidan bil haqqi wal burhani mutabassiman farahan bi saffi malaikin basatu ilayka akuffahum bi tafani yatalaqanuna salataka al uzma allati ma ba'daha lil jinsi min qurbani xool na ay nit nee na ña nga ubbi seen fenêtre ca aljanna di sëpp barzax ndax Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Chérif al qutbul maktub moo wàcc ñu lalal ko tapis rouge mu jaar ci digg bi malaaka yi rang nii ñi ci des rang nii tàllal ko loxo di ko ñaan ndigal ci salatul fatih Serigne Cheikh di ko commentaire loolu ca kaso ba moo tax am na ci foo xam ne boo fa yeggoon sax ñu weddi la dégg na ci Cissé Jinge te ku jege Serigne Cheikh la xam ngeen ko bu baax bari na lu Serigne Cheikh bind taalif moo ko bind nee na ba muy def fa ilayka yabna Muhammadin naadaani dafa ñaan ñu wut indil ko xalima big pour mu bind ñu xañ ko ne ko duñ la jox big soccam ba mu roofoon fii ci nopp bi la jël bind ci xasida bi bind ci fa ilayka yabna Muhammadin naadaani shi yawman tuhaqqiqu jawhar al insani mu commencé rek suur noom feeñu ko mu ne ko bàyyi ma ñëwal sama bopp ndax shawqi ilayhi xazaanatun min fadlihi te wa shawqu an kulli l wara agnaani defe naa ne loolu ku ko bëgg a wax fii dañ fiy nawet ba noppi daal di fiy noor waaye li ci nekk kenn xamul lu mu toll te waxtu xadara jot na te loolu sëriñ bi daf cee gàmm woon gàmm goo xam ne ñii dañ doon tëb naar yi sarxolle ca parme ya benn ba journaliste bu ñuy wax Mouhamadul Bousiri moo ko commenté ne sarayta min xaramin booba yonent baa ko jël laylan ila xaramin comme ni ko góor gi waxe gis ngeen ko kama saral badru fii daajin min azulami wa bitta tarqa ila an nilta manzilatan min qaabi qawsayni lam tudrak wa lam turak ba ne bushra lana ji kenn dégg ko booba ndax booba ñëpp la dugal ci biir xaal bi kenn dégg deuxième pal bu ma rek góor gi woon ci rëlle moo ko doon commentaire muy hada rasulullahi yawma nuzulihi mutaqallidan bil haqqi wal burhani mutabassiman farahan bi saffi malaiki basatu ilayka akuffahum bi tafani yatalaqanuna salataka al uzma allati ma ba'daha lil jinsi min qurbani wal huru min bayni nawafidi fi lxima mutafarrijatun fiika kal wildani musol manto bi ko yonent bi solal wa alayka burdun qad kasaaka muhammadun fi lmawqifayni bihi wa fi lilaani wa bi wajhika saafi xarkanamu sayyidina cheikh bi wasfin baahirin mu kaaloo wa ummul kitaabi bi xattiha nuuraani kon nag yaa sayyidi ñii la ko doon defee de yaa sayyidi man lii bi mislika mutaatal ajfaani course bi di riir mu naan yaa sayyidi man lii bi mislika lil fuaadi al aani yaa sayyidi jazaaka rabbuka an bani al-awtaani summa salaatu ala nabiyi wa alihi min rabbihi fi rabbihi al-hannaani maa qaala Ahmadu Tijaani munshidan fa ilayka ya ibna Muhammadin naadaani. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.